élection ci biir Afrique ay léeg-léeg dafay am ay jafe-jafe ba tax na sax ba ki nga xam ne ni moo fi nekkoon njiitu réew bu France di Jacques Chirac neewoon na sax dafa mel ni daal lii di ay élection dafa mel ni rek luxe la maanaam daal lu ñuy rafetal la wante nag amul ci biir Afrique ba tax na sax ba kii nga xam ne ni mooy Abdou Diouf di def chronique ci biir kër gi daal di yëkkati kàddu am njàngat def ko ci wàllu organisation élection ci biir Afrique ñu teewlu ko. man damay tàmbalee laaj ndax koppar gu bari gi ñuy jël def ko ci wàccaayu élection tabb njiitu réew ndax jar na ko fii ci Afrique laaj bi sax dina am naam ñu mu dul neex ci ñuy gëstu ci wàllum démocratie ci jàngat rekk nag laa ko teg ndax ñaar fukki at ak juróom yi wees fii ci Afrique élection tabb njiiti réew ay jëf yu ñaaw yu doy waar yu ñàkk sell daf ciy faral di am xoolal la xewoon ca Gabon amul fenn ba lii tax na njiitu réewum France bi woon di Jacques Chirac wax lii palum njiitu réew ci Afrique puukare la ak mu mbay rekk ba mu koy wax ñuy yëngu ak gëstu ci wàllum politique ak démocratie fii ci Afrique merewoon nañu ko lool léegi nag ndax lu mu waxoon ak lu xew léegi méngoo nag dëgg gu fës te kii kenn du ko weddi mu mbay ak puukare yàq xaalis bu takku askan wi ñàkk cee gis seen bopp te jëmalewu leen fenn du am lenn lu muy jural askan wi ci atum 2010 ñépp mànkoo nañu wax ne élection ya xewoon ca Côte d'Ivoire lu ñu fa yàq ci koppar bari na lool lu mot 300 millions d'euros nee nañu sax amul benn élection ci àdduna bu mës a def lu nuy mel xanaa lor saw askan ndax lu tooy ci ñoom la jëm am na ci sax ñenn ci réewum Afrique bu ñu tàmbalee élection daldi tàllal loxo Union européenne ak wuti bailleur ngir mu financer leen dem na ci sax ba yenn élection yi xiiroo ak ŋaayoo ci mbiru xeet lay mujjee ba lii tax na musiba yuy élection di faral di jur ci wàccaayu tabb njiiti réew ci wàccaay ba ak bés ba muy am ak jeexalit bi tax na ñuy laaj ndax élection mën naa jaar yoon fii ci Afrique élection yu gën a métti fii ci Afrique ca Kenya la xewoon en 2008 Gabon 2009 Côte d'Ivoire 2010 ak Burundi 2015 lu yàggul dara République démocratique Congo RDC kenn waxaalewu ko ñoom tàmbale nañu di faat ay bakkan te seen élection ñëwagul réewu Mali Bénin Ghana ak sunu réew bii di Sénégal muccuñu ci xiiroo ak ŋaayoo élection te yii réew nee nañu démocratie dox na fa lu ñu mën a nangu ci xel amul benn réew bu mucc ci violence ndax léeg-léeg ñu jàpp ab opposant wala journaliste wala syndicaliste ne ràpp ci kaso bi ndax wax seen xalaat soo baree mbooloo ba fës lool dootoo am jàmm te soo sàgganee ñu tuumal la ne la ràpp ndungu siin ana démocratie ci lii ci tënk rekk nag élection tabb njiitu réew fii ci Afrique bépp nag lu taq suuf la fraude càcc ak wuruj moo laxasu ci biir ba tax na du mësa leer gis nañu sax njiitu réew yu toog ni ëkk lu ëpp ñaar fukki at te ku leen bëgg a jëlee foofu faat ay bakkan yu bari Afrique nag war nañu xoolaat seen bopp. gannaaw biñ la jaajëfalee ba pare Abdou Diouf bul sori ndax dañu ànd ak soxna Maïmouna Silla dem ba bitim réew Burkina Faso Ouganda France ak Pologne la ñuy dem xool yan xibaar moo fa